الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أيها المشاهدون الكرام القناة المسلم TV نحييكم بتحية الإسلام ونقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yéen mbokk internet yi ñuy seetaan fu waay mu ne ñu ngi lay nuyu bu gën a sell muy nuyu lislaam assalaamu aleykum. xanaa di jaajëfal suñu techniciens yu baax yi le muy El Hadj Codé Ndiaye ak Mouhamadou Gawsu Thiam. mbokk yi comme niñ koy tàmbalee di wax, xanaa di ñaan yàlla rek yàlla may ñu wér, may leen ko, yàlla may ñu kàttan, yàlla may ñu wërsëg ak dal. ñu nekk ci dal hôpitaux yi yàlla na yàlla wéral leen, yàlla na yàlla sàmm leen, yàlla na yàlla aar leen. képp rek koo xamante ni yaa ngi am feebar di ko doxaale, yàlla na yàlla wéral la, yàlla na yàlla wërsëgal la. mbokk internet yi ñu seetaan kàddu gi de mu ngi bàyyi fii ci Malika, ñu wax yéen di Mouhamadou Watt. ñu nar a waxtaane tey yawmu Asura ak yawmu Tasua. bu ñu wax yawmu Tasua mooy bés juróom-ñeenteelu fan, bu ñuy wax yawmu Asura mooy bés fukkeelu fan, bis bi ci topp. maanaam weer bi de ñu tàmbali ba mu am juróom-ñeenti fan jàpp fukki fan mooy yawmu Tasua ak yawmu Asura. borom bi subhanahu wa taala dafay wax ci téere bi ci suutu Tawba, dafay wax ne inna iddatu suhuur inda allahi isna asara sahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard arbaatu xurum zalika diinul qayyim fala tazlimu fi hin sadaqa allahu alazim. borom bi dafay wax ne nit ki limu weer yi fa borom bi subhanahu wa taala fukki weer ak ñaar ci téere borom bi subhanahu wa taala yawma xalaqa samawati wal ard ak bis bu mu bindee juróom-ñaari asamaan ak suuf. nee na fukki weer yooyu ak ñaar am na ñeenti weer yoo xamante ne arbaat xurum lañ koy wax, mooy ñeenti weer yu ñu wormaal, tere ci xare, tere si naka dul noonu ndax ngëneelam ak wormam. borom bi subhanahu wa taala ni bu leen tooñ ci weer yooyu, comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko jàngalee. moom rek moo fiir alquran ba mu leer ñu mun cee jot. dafay wax ne salaasi mutawaliyaatin zul qiidati wa zul qiidati wal muharram wa rajab. dafay wax ne ñeenti weer yooyu le mooy weeru zul qiida ak weeru zul qiidati bi ñu génn, ak muharram muy weer bi ñu ne, ak rajabul fardi. gis nga ñetti weer yi ñoo toftalante comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye rajabil fardi moom dafa nekk ci kanam. moo tax borom suñu ne weer bi man rek maa ko jagoo, mooy sama weer muy rajab. waaye ñëwaat ba tey yawmu Asura ak yawmu Tasua. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ci jàngale lu am solo, te moom dong nag lañ war a roy. génn nañ ci Muslim dafay wax ne woor bésu fukkeelu fan ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne maa ngi ciy njort, maa ngi ciy am yaakaar waral borom subhanahu wa taala ba muy jéggal bàkkaar yi nga defoon ci at yu weesu njëkk weer bi. ahtasibu ala llah an yukaffira lati yaani ansalna qablahu. Muslim yi la ko solo.
kon nag istihbaab bi siyaami taasua ma asura bëgg nañu nga woor juróom-ñeenteel fan ak bis toog muy bis fukki fan su ma nee nag bis juróom-ñeenteel fan mooy séeréer yi ak ndaw kundaay yi guddi googu ñuy xewlu bis boobu mooy juróom-ñeenteelu fan naan demee muy fukkeelu fan ba tey ñu jàngee ci Aïcha radiyallahu taala anha di wax ci solo yi bis bi Aïcha dafay wax ne nekkoon na yowmu asura muy bisu fukkeelu fan ba yahud yi wala musrikuun yi ci jaahiliya mooy Makka balaa ñu dem Madina ñoom dañ ko doon woor Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu dikkee Madina moom it woor na ko mu digle ñu woor ko waaye nag ginnaaw googu bu ñu faratalaay weeru koor muy shahru ramadan Yonent bi dafay wax ne man saa saamuhu wa man saa tarakahu Yonent bi dafay ne ku mu neex na ko woor ku mu neex tamit na ko wàcc Abdullah ibnu Abbas dafay wax ne ba tey solo bis yowmu asura muy fukkeelu fan ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu fekkee yahuudi yi Madina yi di ko woor dafa laaj leen lii lan lu tax ngeen koy woor lu tax ngeen di màggal bis bi leen yahuudi yi dañ ne ko bis bii de ci la borom bi subhanahu wa taala muccilee bani Israil ak Muusa ak noona yi kon nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun di axaqu bi Muusa minkum fa saamuhu wa amara bi siyaamihi mutafaqun alayhi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñun de ñoo gën a eey ñoo gën a yell ci Muusa ci woor kon nag mu digale nañ woor yowmu asura kon nag yowmu asura ngëneel yi bari na su ma ko lim tamit du ma fi jóg ndax Abdullah ibn Abbas ba tey dafay wax ne man musumaa gis musumaa nattable Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weer wala bisu yowmu asura maanaam ngëneelam lu mu baree lu dul weer koor ndaxte nee na koor muy saxu ramadan woor ko moo gën a baax ci weer koor yépp waaye ginnaaw ramadan saxru muharram mooy weer ci muharram muy weer bii ñu ne nga woor ci moo ci gën a baax ginnaaw weer koor kon nag ngëneel bi bari na solos bis bi bari na waaye ci fàttali weer wi la am na ay xew-xew yu ci amoon mooy yowmu taasuwaa bi ñu wax muy bisu juróom-ñeenteel fan bi ak yowmu asura muy bisu fukkeelu fan bisu juróom-ñeenteel fan ñëpp umpale wuñ ñi wala taarix da koy wax ne alxasan ibnu ali ci lañ ko boomee woon mu faatu maanaam ci lañ ko nangalee kaas tooke ba te ko nangaloon amul keneen ku dul soxnaam mu tudd Jaarata bintu Asaas ibnu Qays am na ñu wax ne ci ndigalu Muawiya ci la ko defoon jokkoon ko xaalis bu bari ne ko boo reyee si jëkkër bu faatoo di nga nekk jabar buur waaye bu mu ko defee rey bu mu ñëwee mu ne rey naa ko léegi nag mu ne kon bu mu la takk ndax boo ko rey rek mooy wor ci bis juróom-ñeenteel fan bii la amee umpale woon ni alxasan ak alxuseyn ali moo leen jur ali ak Fatimatu bint rasul sallallahu alayhi wa sallam waaye alxasan lii duñu ay seex moom ak Xuseyn ginnaaw loolu bisu fukkeel ci gàtt rek lañu nekk bis fukkeel mooy yowmu asura ci lañ rey al Xuseyn ñëpp xam nañ Karbala te dégg nañ
waaye tur woowu wala dëkk boobu li ko siiwal mooy rey ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ahlul bayt. Karbala nag su ma koy wax fu mu cité mu ngi nekk Iraq ci région Kuufa nekk Najaf ci biir Iraq ci fukkeelu fan lañ ko rey muy Xuseyn muy bis bu metti muy bis bu tiis si guddi gi bu ko nekk fii duñ fi jóg te yëpp rek ci ndégalu Yazid ibnu Muawiya. bu leen fàttali banu Umayya ak banu Xaasim seen wutaloo dafa yàgg moom la ñaan fitnatul kubra. dib Xaasim muy maamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ma juumul moo jur Abdul Muttalib jur Abdallah jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Umayya mooy maamu Abu Sufyan umpale woon Abu Sufyan ibnu Harb balaa yonent bi di gàddaay wala yonent bi balaa moo gàddaay dem Madina moom moo nekkoon buuru Màkk. kon ba ne Umayya moo buuroon Màkk ginnaaw bu Abu Uzza muy Abu Lahab génne àdduna ci xare Badar. Abu Sufyan moom moo jamonante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay xew-xew ak ay ñagas tuuti xew seen diggante ngir bëgg nguur Abu Sufyan. kon nag nguur gi bu mu demee ci banu Umayya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu mu ñëwee Màkka ci fatu Màkka yoraan nguur gi kon nguur gi delluwaat na ci banu Xaasim. ñu ko leen Xaasim comme ni ñu koy xool sànq moo jur Abdul Muttalib moo jur Abdallah moo jur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.